mu ne loolu moo di saraxe mu nekk loo xam ne lu bari ngëneel la ndax borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ci alquran ne mathalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. borom bi nee na misaal ak gaa yi nga xam ne ñooy génne seen alal di ko dépassé ci yoonu yàlla te mooy ñiy saraxe mu ne ñooñu su ma doon misaal seen payoor mel na ni pepp bu ñu suul ci biir suuf si mu sax dem ba màgg focci lu mat juróom-ñaari gub misaal la juróom-ñaari gub yooyu gub bu ci nekk ëmb na téeméeri pepp kon benn pepp bi nga suuloon ci biir suuf si moo mujj indi juróom-ñaar téeméeri pepp aji saraxe ji dërëm bi mu saraxe noonu lay indee payoor ndax yàlla kat moom mooy funali nu ko neexee te ku ko neex itam lay fulal ay jëfam. nee nañ aaya bi mu ngi wàccoon ci Seydina Usmaan bun Affan ak Abdurrahman bun Awf te loolu mooy kerek bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxee saxaaba yi ne nañu génne sarax ñu waajalee ko xare bi nga xam ne boromam digal na ko te moo di gazwatu Tabuk mu tombe woon jamonoy jafe-jafe di jamonoy mbooyo sallallahu alayhi wa sallam ne lu waay am man koo def ci xare bi nanga ko ci def. nee nañ Abdurrahman bun Awf indi 4 junney dërëm jox yenant bi daal di ne ko yow yenant bi yàlla bi amoon naa juróom-ñetti junney dërëm téye naa 4 yi ngir sama njaboot 4 junne yi nag lebal naa ko sama borom sallallahu alayhi wa sallam ne ko barakallahu laka fima amsakta wa fima atayt yal na la yàlla barkeelal li nga téye ak li nga joxe. Seydina Usmaan bun Affan moom ne yow yenant bi yàlla bi alayya jihaaz man la jihaaza la ku amul lu mu waajalee boppam ci xare bi man maa ko gàddu daal di def la mu def ba sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ma darra Usmaan ma faala ba'da al-yawm Usmaan lu mu defati gannaaw tey du ko lor. nee nañ sallallahu alayhi wa sallam fanaan na guddig lëmb di ñaanal Seydina Usmaan ci jëf ju rëy jooju mu def. nee nañ ci la yàlla wàcce aaya bi nag di wax loolu ñu def nga ne li nga xam ne moom lañ ci amee. jëlee nañ ci Anas mu ne yenant bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi nga xamee ne yàlla bind na suuf dafa yëngatu mu dal di bind montagne tëral ci kaw suuf dal di dal malaaka yi dal di yéemu ne yàlla ndax say mbindeef am na lu ci gën a tar lu gën a dëgër montagne yàlla ne leen waaw weñ moo gën a dëgër montagne ñu ne ko yàlla ndax say mbindeef am na lu ci gën a dëgër weñ yàlla ne leen waaw safara moo ko gën a dëgër ndax ci safara lañ ko liggéeyee moom weñ ñu ne ko yàlla ndax say mbindeef am na lu ci gën a tar lu ci gën a dëgër safara yàlla ne leen waaw ndox moo gën a dëgër safara ndax safara nu mu tàkk-tàkk buñ ci xappee ndox mu fay ñu ne ko yàlla ndax say mbindeef am na lu ci gën a dëgër ndox yàlla ne leen waaw ngelaw moo gën a dëgër ndox ndax moo koy déplacer ñu ne ko yàlla ndax say mbindeef am na lu ci gën a dëgër ngelaw yàlla ne leen waaw
doomu aadama bi nga xam ne mu ngi saraxe aw sarax di ko joxe ci ndeyjooram nëbbu ko ba càmmooyam du ko sax yëg kooku la muy def moo gën a dëgër ngelaw moo ëpp doole ngelaw kon daal maanaam saraxe di ko def te nëbbu ko lu ama am doole la moo tax bëgg nañ ci saraxe nga sàmm wanteeg juróomi mbir yi bi ci jiitu mooy nga nëbbu li nga xam ne moom ngay saraxe ndax yàlla nee na woon ci alquran wa in tuxfuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum nee na bu ngeen nëbbee sarax si jox ko ña nga xam ne ñoom ñoo ko aajowoo nee na loolu kat lu baax la bu fekkee ne itam feeñal gi mënta ñàkk nga feeñal ko waaye daal nga nëbbu ko jox ko ka ko aajowoo yàlla nee na loolu daal moo gën ñeel leen looloo tax salafu saalix ñoom dañ daan nëbbu seen sarax danga ci daan gis koo xam ne moom day xool koo xam ne gumba la kooku rek lay saraxam day ñëw rek jox ko daal di wëy du yëg ne sax moom moo ko jox nga gis si koo xam ne day xam ne kii aajowoo na day bàyyi ba muy nelaw mu ñëw jël la muy saraxe daal di ko takk ci mbubbam dem yoonam nga gis si koo xam ne dafay ñëw rek jël la muy saraxe teg ko ci buntu kër ki nga xam ne aajowoo na ko daal di wëy loolu yépp di nëbbu sarax rek ni ko borom bi tabaraka wa taala digalee ndax nee na loolaa gën wa in tuxfuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum ñaareel ba mooy nga wëttandiku ci li ngay saraxe luñ naan almann wal ada mooy ñaxel ak lor ndax yàlla nee na woon ya ayyuha alladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal ada kalladi yunfiqu maalahu ri'a annaasi bu leen yàq seen sarax bu leen ko yàqee ñaxel ak lor mooy di sarax nit ki naan ko sa morom yépp ngi liggéey yow daal xam nga ne bu taxatoon ak man defal nangam ki nangam di ci boole ay kaddu yoo xam ne daal moom mi ngay jox sax bu mënoon dootul ko jël far te xam nga ku sañoon bokk sa ñay joxe waaye doo bokk sa ñay laaj kon li ngay def daal def ko rek te yàlla tax waaye bu ci boole ay kaddu yoo xam ne da nga rusloo sax ka ngay jox ndax da nga koy lor yàlla sax ne kalladi yunfiqu maalahu ri'a annaasi kii def loolu dafa mel ni koo xam ne dafay jël alalam di ko dépassé ngir nit ñi gis ko rek dafa mel ni kuy njistal te loolu neen la ndax du la jëriñ ñetteel bi mooy li ngay saraxe na doon loo gën a bëgg xoolal lu gën a teey ci sa alal nga joxe ko waaye bul jël loo xam ne soxlawoo ko di ko saraxe te loolaa bëri da ngay gis koo xam ne la muy génn di ko saraxe yëg na ne lii soxlaatu ko mu dog di ko joxe wa yaj'aluuna lillahi ma yakrahuun te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib yàlla dafa teey du nangu lu dul lu teey lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun yàlla nee na du ngeen mën a am ak mbaax lu dul ne li ngeen di dépassé da ngeen di xool li ngeen bëgg ngeen di ko joxe waaye loo soxlawul di ko joxe boo ko soxlawul yàlla soxlawu ko ndax inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib ay alxalal lu dagan comme ni ko Sufyaanu Sawri waxee woon nee na woon man anfaqa alxarama fi taati llahi kaana kaman tahara thawba bil bawli wa thawb la yutaharu illa bil maai tahir wa danbu la yutahar illa bil xalali li ngay dépassé itam di ko dundale di ko saraxe na doon loo xam ne lu dagan la waaye lu xaram boo koy jël di ko saraxe nee na dafa mel ni ku jël aw saw di ko laabalee yére te yére kat li ko mën a laabal mooy ndox moo xam ne ndox mu laab la te sarax ci doomu aadama bi mel na ni saabu boo xam ne dafay fóot yaramam dañal ci lépp luy bàkkaar kon li ngay saraxe war na teey comme que li ngay saraxe mooy saabu buy fóot sa yaram ci bàkkaar nga set wicc
kon xoolal li nga gën a bëgg li teey li dagan nga saraxe ko. ñeenteel bi mooy li ngay joxe nang ci ànd ak kanam gu boy. li ngay joxe nang ci bég waaye bul joxe goo xam ne daal ni ngay joxe mooy suma sañoon sax duma ko joxe dama mënta ñàkk joxe rek. loolu aji saraxe ji warut ko melowoo. booy saraxe daal li ngay joxe nang ci ànd ak mbégte nga yëg ne lii yaa ngi koy joxe te yàlla tax, ndax yàlla nee na woon alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbicuuna ma anfaqu mannan wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne sabaqa dirhamun ala miati alf, nee na benn dërëm jiitu na junney dërëm. bi maanaa benn dërëm bi nga xam ne lew na la dagan na nga joxe ko ànd ceeg mbégte moo ëpp ngëneel junney dërëm yi nga xam ne dépassé nga ko te danga koo dépassé ànd ak cibel, maanaam joxe gi nga ko joxe ñàkk pexe la. kon looy joxe rek def ko ngir yàlla tax nga ànd ceeg mbégte. juróomeel ba